diggante Franc Eumeu Sène. diggante Franc ak Eumeu Sène dama ne la. waaw. billahi wal kitaabi Franc day daan Eumeu Sène. la ilaha illallah. waa Pikine pare wuñ. si sew naa dégguma la man fi mu nii. am na ko ci am sens nag koo xamante ne si bu 2025 bi jàllee bu jëlee Franc mën na ca am ndam. muy kan. Boy Niang. billahi fii ma toog di wax ak yow Boy Niang mooy mbër mi dàq bëre ci ñetti ci ñetti kii. li nga wax léegi laa déggul nga ne Franc diggante ak Eumeu Sène lan nga ci wax. Franc ci jëmmam laa ne la xam nga loolu waxuma la ko tey. xam nga man ba ñu toog ca lambi Ama Balde ak kan Franc. ma ne la Franc gisuma ku ko daan ci 2025 bii. loolu tey laa ko gën a gis. moo tax bi Eumeu Sène jëlee Franc dama ne waa Pikine dey xamaguñ fi ñuy teg seen tànk ba tey. da xam nga Eumeu Sène. bu baax dama ko seetaan dama ko ñaanal dama ko ngemb dañoo tase ba tey ay gars yu ko wër yoo xam ne ñëw nañ ci man ba tey ma ngemb ko def nangam ak sàngam.